dëkk bu askanu parcelle ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di leen ziar. Maa ngi tudd Amiko Leña, nekk adjointe au maire bi nga xamante ne moo chapoté lépp luy wàllu santé. Fii ma taxaw yaakaar naa ne muy commune parcelle Assini ñëpp xàmmee nañ ko. Tey nag di samedi 29 juin di leen wax ne rek ñu dellu si waat saay bu ñu taxawee ci seen ndigal la ñuy taxawee ci seen ndigal la ñuy waxee. Ñu jaarale ko nag ci ki nga xamante ne mooy maire bi Ababacar Djamil Sané. Lii sama ginnaaw ku ne gis na ko. Djamil Sané ay partenaire am jox ko ko muy ndimbal di jàppale fii nga xam ne mooy commune parcelle. Li ci nekk nag lu ci bëri ci wàllu santé la. Santé nag ku ko wax nag mooy wér-gu-yaram te wér-gu-yaram nag moom nit a ànd. Di ñaanal ñëpp jàmm di santaat yàlla bu baax a baax a baax. Di nuyu nag équipe bi fi nekk yëpp ndax nag boobu ba tey Ablaye Fall di SN mu ngi fi sonn ba bëgg a dee góor a caam madame la maire ñëpp a ngi taxaw. Fii ma taxaw tey Ababacar Djamil Sané moo fi war a taxaw waaye ku ci nekk xam na ne nekkul jamono ji Sénégal ndax heure bu génne rek li ko ñor mooy commune bi si loolu lay dox pour loo xam ne dina ko mun a indi mu jariñ commune bi. Tey nag ñu indi woon lii nga xamante ne mooy ay lal ay fauteuil roulante am na ci wàllu rajo bi nga xam ne doon naa leen ko wax ci publicité ba la passé ci li ñu tabaxoon fii ci mam ab bi yàlla dogal na am na li benn pàcc bi nga xamante ne ñëw na bokk ci conteneur bi di leen wax ne li ëmb conteneur bi lépp dafa bëri te buñ ko naree détaillé fii xëy na tamit def dañ fiy yàgg dañuy daal di tejale lépp rek wax leen ko di leen wax ne lii Ababacar Djamil Sané indiwaat biir parcelle Assini ci wàllu wér-gu-yaram ndax dama leen ne dañoo tàllaloon ne leen jox leen ñu ba ngeen ñu joxee ñu ngi teg ay jéego. Jéego yooyu tey mooy lii nga xamante ne moom la ci di ko delluwaat ak seen di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp. Présidente bi nga xamante ne moo ngang santé muy Adja Naar ak équipe bi nga xamante ne ñëpp ci lañ bokk ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Di ñaan ngeen ñaanal ñu li nga xamante ne mooy mandat bi des ñu gën a am doole boo xamante ne dinañ ko mën a jàppalee waa parti Assini. Asalaamaaleykum.